gaayi lislaam am na benn salafu bu fi doon way tay ba mbayeen way woowa lay dolli ay baat gaayi lislaam. asalaamaaleykum wa rahmatullah. beneen yoon oustaz ñu ngi lay nuyu di la siyaara di la wax ñu jox la kàddu gi nga nuyoo rek bu ko defee ñu dugg si laaj incha allah. bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaleykum salaam. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina muhammadin abdillah almabuusi rahmatan lil alamin rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbokki julit yi noo ngi fii ci kër Yakham ci daarul huda di fi yëkkati suñu kàddu am gan ñu tedd yu jóge ci naanuwaay bu yaatu ba muy Taïba Mbayeen teenu Cheikh Mouhamadul Ghali Mbaye nga xam ni ñi ay njabootam lañu fa lañu tanga fa lañu naane ñëw fii pour bokk mottali lenn ci liggéey bi aju ci daara Taïba Mbayeen bi ak wax ci jaar-jaaru Cheikh Mouhamadul Ghali. yàlla dogal may kenn koo xamante ni jaaral na ci loxoom xame fa lu bare yaatu tabarakallahu moom itam ñu seqan ko mu daa jóge ca Taïba di ma fekk si am ci ay njabootam yoo xamante ni joxoon na ma ko gan ñooñu tey ñoom lañu dalal fii muy gan yu tedd ci noonu di suñuy rak ndax noo bokk baay di Cheikh Mouhamadul Ghali tabarakallahu ñu ngi bëgg ci ñoom kontaan lool ci ñoom. alaaji jaw mi jëkk wax lim ubbee rek man maa ko ne ubbil ma fa tabarakallahu ndax ay mbir ndax jamono ji yaram bi daa xawul ta neex lool moo tax man kon ubbil ma fa tabarakallahu waaye noo ngi sàkku ci yéen ñëpp ngeen defal ñu sifaawu boo xamante ni waasi'an kaamilan la ajilan ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko defee ñu taxawandi foofu ba kara ñu continuer rek seet waxtaan wi wuñ ciy teere incha allah. baax na jërëjëf oustaz xam naa li leen njëkk a laaj rek mooy oustaz nan la xamee suñu daara Cheikh Modou maanaam kañ la ñëw si daara ja ak nan la fa ñëwee loolu bëggoon nañ koo xam. waaw Cheikh Mouhamadul Ghali maa ngi ko xamee ci kippaarug Sëriñ Alioune Sakho yàlla daa dogal ma jóge woon Tiwaawoon dem ci Sëriñ Alioune Sakho ak xaadi Mouhamad Lamine Kane maanaam dama jógoon laxas dem nawetaani kër Baye Dudu Kane ca Medina Baye Maas Baye Dudu kan moom ndijaay la ci sëñ àll yi sëñ doomam ji ñu tuddee Mouhamadul Ghali Kane moo fa ñëw jàppale ma ni ma na ma yóbbu muslim ma dem jàngi ci muslim high school bañ demee nag këram soreewul ak kër sëñ Aliou Sakho mu boole ma ak sëñ Aliou Sakho su ma jógee école ba daal di dem ci daara ci biir loolu nag sëñ daara xam nga diggante mook sëñ Aliou Sakho Cheikh Mouhamadul Ghali ak sëñ Aliou Sakho duñu ñaari nit benn lañu ci biir loolu may gis bu sëñ daara Cheikh Modou ñëwee sëñ Aliou da koy bàyyi mu jàngal ñu mu jox ko darsu bi muy jàngale ba kare muy ñibbiwaat Taïba te loolu moom dong laa gis mu koy def ci gan ñi sëñ bi am ma laaj ko kii mooy kan mun ko kii mooy sëñ daaru Cheikh Mouhamadul Ghali Taïba Mbayeen la dëkk bañ tàmbali ma miin ko foofa léegi nag xam nga sëñ Aliou da doon liggéey ci xaadi gouvernement ñetti fan rek lañ am day mën a jàngale ci semaine bi
altine talaata ak àllarba te man booba mujj naa bàyyi école ba ndax ba ma fi amee BFEM laa bàyyi topp majaalis bi xam naa mu gis ci sama xerte ci yëf yi ak moom xer gu mu xer ci bëgg maa jàppale benn suur mu woo ma ni ma mbay da ngay ñëw laxas dem Taïba Mbayeen ma boole laa ak Cheikh Mouhamadul Xaali Mbay loolu mu wax ma ko am ñaari fan ma waxtaan ceeg samay gaay ñi daal li may digal demal loolu amee ma am ñaari fan ñëw ni ko man day la nga ma waxan laa bëgg a def dem Taïba Mbayeen mu kontaan ci lool daal li may bindal leetar boo xamante ni dama koo dencoon ndax bég ca leetar ba ni ko maa ngi lay yebalal koo xam ni loo ko wax mu xam loo ko sant mu def ko loo ko sant mu def ko ànd ak cawarte yooyu baat yu ma neexal la ci leetaru sëñ Aliou bi loo ko wax mu xam loo ko sant mu def ko ànd ak cawarte daa mel ni loo ko wax mu xam ko jooju daa doon sama kiis waaw sama kiis daa mel ni sama kiis la ndax Taïba laa fa jàng ci ñaari at nit am na ko fukki at te jàng ko ndax ba ma demee darsu yëpp nag laa jël def samay darsu ma juróom-ñetti darsu damay xëy diglu ko am na ci téere yoo xamante ni daluma dama koo diglu ànd ak seeni borom noonu lañ xawante biñ ñëwee kàddu yooyu tax na man dëkkuma woon ca daara ja ci biir kër ga laa dëkk daaw ma sukk ca ndabul taalibe yi sëñ daara laa doon bokkal xanaa loolu doy na doy ataaya ja ba ma fay nekk ataayam ji ca laay naan bis bu ne ma mbay maam mbay noo ko daan ànd yàlla dogal na tawfiix taysiir foofu lañ xamante ak sëñ Aliou sëñ daara dellu tukki Gàmbi ba mu demee àgg ci sëñ Baye Maska Oustaz Maska mun ko dégg naa sunu ndongo la ma ngi ci yow mun ko waaw mun ko kooku ko mën a jàngale la Oustaz Maska moo ma seedeel loolu ci kanam Cheikh Mouhamadul Xaali ba mu ñibbisee rek la ma daal di jox daara ja mu tàmbali di jàngale alxuraan di toppal taalibe yi mag yi ñu bari nag jaar ci sama loxo nga xamante ni miraasam sëñ Aliou maa ko fa doon jàngale sëñ bi bàyyi ko man ku ñëw bëgg koo dal rek mu yebal ko ci man loolu daal lenn la ci liñ mën a jiital ci li ñu tax a dem Taïba Mbayeen maa ngi fa àgg jamonoy ngóobu suuna keroog ba may dem dama tawte ba tooy xëpp ma am yaakaar nag tukki bii dana barkeel ndax kuy wuti dara tawte mag ñi nee na boo amee sens da ngay wuti dinga ko am nga ndox xéewal la yoon woowu daal laa fa ñëw ci noonu laa fa nekkee tam alhamdulilah tabaarakallah macha allah ndax mën ngaa fàttaliku ñan nga fa dajee toon ak ñoo xam ne ñoo doon sa génération bokkoon téere yu ngeen di jàng waaw ñaa fa nekkaloon booba nun xawoon na noo mat ñeent fukki jëm koon waaye Ablaye Njaay ca Porokhane alhamdulilah bokk na ci ñi ma jaxasoo woon lool yàlla yërëm ko amiin yaa rabbi amiin ak kañ naa Mouhamed Congaan ca Fuuta Ibrahima Congaan ca Fuuta Mor Mbay ca Nganda booba nun noo fa nekkoon Oustaz Mouhamad Gueye ca Saalum ca Touba mu nga Touba léegi ma nga woon foofu Oustaz Aliou Ndaw ca Malika ndaw bi boobu nga xamante ni moo nekk Malika booba noo fa nekk noo bokk benn néeg muy jàng ci sëñ daara Alfiyatu Malik ak bayaan bi mu koy jàng ak Oustaz Gueye ca Kër Ma Ndongo ñooñu ak Ablaye Ñang ca Kër Saaroqi ak Ousmane
kay ci saa roqe tey ba ñangeen tey ba ñangeen Alaaji Roqi Ñang kay mooy seen baay muy Ablaye Ñang ak Ousmane Ñang ñooñu daal bokk naa ci ñi nga xamante ni ak sëñ Aadi Ñas mi noo fa daje woon ak sëñ Abib Ñas bu Alaaji Amar Ñas waaw noo fa daje woon nekk fa ay jamono fa tabaarakallah macha allah baax na jërëjëf am na solo lool waaw loo ñu mën a fàttali nag ci dund gi nga xam ne dund nga ko sëñ daara loo xam ne dina la marqué saa boo koy xalaat daal dina la marqué trop ci sa dund ak sëñ daara waaw bokk na ci li ma gën a marqué ci sëñ daara tawaa doo woyoflu gi mu woyoflu boo ñëwee xale yu ndaw yi ngay fekk ak sëtam yi ak ndongo yu ndaw yi ñooy bokk añ ñooy bokk reer léegi dañuy jaxase lekk gi ba yow mi nga xam ne ndax xaw nga mat tuuti xaw cee am doy ak loola métti waaye moom du ko yëgal yaramam bokk na ci li nga xamante ni oyoflu gu ma loolu ak oyoflu mënu koo paase bokk na ci li ma gën a yéem ci suñ daara nag doo ko laaj masala moom xooli téere du la waxit atte ba bàyyi bu la waxee atte ba da lay daal di andil wayu ko atte mahalu shahid ba comme loolu daal lu ma ci yéemoon nag tabaarakallaahu lu ma yéemoon ci suñ daara gën na caa bokk lool lu mel noonu ak doylu gi foo ko fekk doylu gi yéema na ci fam nag sama kàddu dama koo bàyyi woon nag ñii nii naa leen bàyyi ñu yeggale ko rek tabaarakallah xam naa xerte gi moo tax sax dëgg la ma wax li waaye yaram wi daa neexul dama noonu tey duma wax waaye lu mel nii fecc kat mënu xam nga li nga wax ni moom àndaloo kenn mënu la ko waxal ndax noo ñëwee tay baag comme ñii nee nga si lim moom waaw tabaarakallah ci dolli woon diggante waajuram baax na waaw loolu it boo ñu si masaloon waaw sama baay waaw kay noo yëgee génn àddunaam waaw bokk na ci li nga xamante ni yéem na ma waaw sama papa dafaa ñëw di ma seet si fekk man bi may bëgg a ñibbisi damaa dend waatoon Fass ci sëñ Aliou Sakho pour sëñ bi moo ma fa yebal ni ma demal ne ko jërëjëf àll ba ji mat na maa ngay waaj pour dellu tabaarakallaahu sëñ Aliou daa bëggan ma toog Taïba ma toog Fass sëñ daara bëgg ma toog Taïba moo tax sama papa bëgg ma ñibbisi ma daal di far ñibbi rek tabaarakallaahu léegi nag sëñ Aliou sëñ daara Cheikh Moudou sama papa ma bind ko leetar ni ko da nga fiy ñëw diira diggante Gàmbi ak Taïba Mbayeen juróom-ñetti at laa fa am yoo xamante ni ci daara ji rek lay dund waaw diggante ñaari loxo rek du ndey du bàyyi lu ma fekk du ndijaay lu ma fekk jëndal ma bubu wala dàll wala dara lépp ci daara ji laa koy dund ñoom it ñu def ma comme seen doom kenn ku ñëw fa nga dëkk nga ma dëkkal la ngay lekk nga may jox ni ma dañoo gàtt nga ci yow taxawaay boo xamante ne bu yaatu la am naa seen ñaan yi moo ma andil lii tabaarakallaahu léegi nag sama papa ñëw seet si ma fekk ma dem Fass Thiakho ba mu ñëwee sëñ bi dalal ko lool moo ne ne ba ma agsee gis sëñ daaral sëñ Muudu ba walaa ko amal cofeel jamono jot ma ñëw sama suñ dëkk mu ni ma xam nga loo ma deseel fexeel ba sëñ daara ñëw gane si ma wax ko mu fekk ma nga fajaa mun na loolu dinaa ci kontaan heure bu ngeen paree rek na ngeen ñëw ma jox leen bis man ko xam naa dëkk ba daa sori jamonoy nawet lañ koy def fekk naka la affaire yi suuf si dëgër na ba oto man faa dem loolu ba muy bëgg a taw ba mu tawee rek ma daal di dem Kajoor pour jël wax góor gi waxtaan ak moom ndax suñu dëkk moom ca ginnaaw ngaay dëkk bu ñu wax looyeen ñokk ca ginnaaw kel ak ginnaaw ngaay ngay dem ma dem ni ko ngan gi laa bëgg ñu jàpp ko léegi mun ma boo ñibbee rek demal fi sëñ daara mu jox la bis
léegi ma xam ni sëñ daara kilifa la man ko dama ñëw pour defare ko defar dal bi defar fa salle de bain defaraat néeg bi jëndaat ab lal indi ñetti fan yaa fa am ci loolu lañ nekk di ko installé léegi fan yooyu ba ma demee leen gane ji bis boobu la sëñ bi daanu feebar yaakaar naa soriwul ay samedi dimanche waaw samedi dimanche altine samedi laa gonte dat ca daara ji waaw dem dëkk bu pour defari dal ba samedi jooju la sëñ bi daanu feebar léegi bi ma paree ci dimanche yi ni bu subaa damay xëy dem dellu ci daara ja su ma ñibbee rek dem Saalum pour sëñ bi jàpp bis ndax defar naa salle de bain bi ak lépp nekk ci guddi gi la sëñ bi wàcc bu liggéey sama téléphone fay ma teel a tëdd ndax coono bi ma sonn fajar laa yeewu taal ko kar ji bari message yi bari lool ma xool yépp jóge Taïba ma ni Taïba ji daa mel ni jàmm amu fa mais suuti rek xam ma Maam Mbay la wala kenn ci njaboot yi moom moo woone ma sëñ daara day xam ma alaaji Mbay xam ma sëñ daara daal wàcc na bu liggéey sëñ fi ma toog sëñ papa ndeka mi ngi may bàyyi xel ni ma ko métitloo daal ni wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ni tekk lu yàgg foofa dama fa gëlam xam ma lu may def daal di toog lu yàgg sama sëñ papa ni ma yow sa xibaar bi daa mel ni neexul de man ko lu naqari fa naqari yem fa la daal jëm ko sëñ bi ni waajal pour gane sene de gane ji na yàlla mu ni allahu akbar keroog góor gi daa jooy ba mujj di ko defal man mi nga xam ma ko war a gën a na jooy ndax nee na cofeel gi ma amoon ci moom ak nim si woon bu ñu gane si loolu gis xam naa ni deetu am mun ma jooy ngir ragal fa mu jëm wala dara waaye dama ko jooy ngir ñàkk ko séentu li ma soxla woon ci moom rek mu ñëw ba Kajoor fekk si ni noonu laa yëgee xibaar bi alhamdulilah wala buddi ko daal di ñëw Dakar wàcc ci daara ji dellu Saalum keroog ba may dem xaaju guddi laa fa àgg tabaarakallah alhamdulilah noonu daal macha allah laa yëgee xibaar yi sa daara alhamdulilah li des nag ba bàyyi koog sëriñ Cheikh mu yeggale ko da ngeen ñaanal ma gën a tane insha allah rabbi maa ngi tane bu baax a baax xam naa yoon bi ma demoon Màkka dëgg la coono yem moo ma bàyyeegul alhamdulilah ci biir loolu noo ngi jaajëfal Cheikh Ibrahima Sène alhamdulilah ndax ndonga sëñ daara yi ñoom ñëpp da leen di jàpp dëgg la man jëkk ma ci ñi mu yóbbu Màkka waaw te bu ko yàlla may aw fan mujj tamit waaw du ma ci mujj dëgg la de macha allah donc noo ngi ko ñaan nag te bu ko sun diggu xol yàlla defal ko tawfiix ak taysiir amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi toog naa ba yàgg ba tàyyi say àll yi ni man nañ ñaanal Ibrahima seen te booba man bokk gu lii defalaguma ko dëgg la booba ñibbi ñëwaguma si sëñ daara moom docteuru daara yi la ko sëñ àll yi tuddee sëñ daara Cheikh Muudu tam toog nañ ba tàyyi mun ma Ibrahima mii dee leen ko ñaanal alhamdulilah loolu nag nun noo ngi koy ñaanal te nii ma ko waxee moom la ko keneen mën a waxe keneen mën a ko waxe alaaj Basiru noonu na ko mën a waxe ak keneen ak keneen bon lu néew dinañ ko dugal ci waxtaan wi insha allah pour mu xamante ni mi ngi ci yoon wu baax yal na yàlla dëgëral amiin yaa rabbi amiin li des nag dañ koy bàyyeeg kii Cheikh insha allah wàllu Taïba laa mënta muñ dëgg la moom laa mën na muñ dëgg la waaye ñun ñi nga yàgg ñëw waxtaanoon ñu nga fekkee tey xam nañ ak coppeeku am na si tabaarakallah ñu ngi ñaan yàlla wéral waa kay jërëjëf bismillah Cheikh bismillah taxawal